te malaaka yi mbugal yëpp bu ñu fa tiisal def nu wayeexi marke fil jët niini yow ma tabyadu defal la siina wujuhum bu keroogee murid yi am lañu yéene yow ma nadduhu yaram nu kullu unaasin fam nu tabal fi jannatil xuldiini bu nu dekkee ba jëm seraat nangu nu wammat
ndax noo far raw melax guy gaf ci xiini bu keroogee teral nu teeru nu ci ñam te nangul nuy jigéen wóorul hiini ngala Muusa faral taxawlu te bul wey te nga far julli waxtu waa ngay ngooni te nga far julli waxtu waa ngay ngooni mbaa nga wax salli rabbi xayra salawaatin bi salaamin ala nabil amin maal aali wa sahbi wa qadimi ak doom yi nuy defar filini maal aali wa sahbi wa qadimi ak doom yi nuy defar filini Sëriñ Saaliw def li ñu màggal Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooyu xol yu foor man ñàkk naa wurusu foor jant la moom moo tax mu muur leeru bi du yow xamal kay sunu jari xoli gëni tey ji fépp a weet kuy wet leeti amatul Sëriñ Saaliw Mbàkke ka baax sunu njëriñ xol yi wet daara yi fépp weet kuy weti leeti amatul miskin yi day ñëpp a ngi jooy jirim yaak fakir yi yooy gone yi ak mag ñaa ngi jooy ku leen di waa dina amatul donga yi tey jii ñëpp ngi jooy itam ñoom ñëpp a jooy ñëpp ko jooy ku mel ni moom amatul ngok ñu naan di salaat